1995 ak légui ak li jitu lolu dem Hollande 16 pays ma jël fa meilleure danseuse africaine ministre de la culture bi décoré ma dem Belgique ci festival yu makki fofu représenter fa Sénégal def yeneen yi raaya yo xamné né tayji donc sama maître chorégraphie ñom mën nañ ko sédé dem Sorano 2010 teug fa machallah yalla may ma ci ndam ma dem 2013 ma dem penchimi def fa tamit anniversaire bu mak bégal sama Air France légui nak 25 ans de carrière bi ñew nak ma joxe thème violence faite aux femmes ndax amna ay jigen yo xamné né ñi ngi len di door di len ray ci sen négu sey xalé yi tamit yu ndaw yo xamné né amuguñ sax 5 ans 6 ans ñu len di violer di yak sen aduna lolu nak mu nakarima mané nak dina def sama anniversaire bi bolé ci nak thème bu am solo muy violence faite aux femmes surprise yi bari na trop waaw ñi limay conseillé nak jigen ñi nga xamné né dañu wara farlu wat ci sen bop wañi tamit yenn façon cholini xamna gor ñoo xamne pédophilie lan tay ji suñu gissé nit ki romb sol ba wala sol affaire bo xamne jël na forme wala da parce que man demb rek dem na nord foire gis ben xalé bu jigen sol bijoutier sol short tatoué poj bi mais lolu gor bu ko gis subitement rek sa xel day nek ci lenen kon ñomit dañuy agresser gor yi des fois tamit dañ nan gor ñi la mais boy set amna fo xamne gor foko tollu rek ak sexy bu muy gis ci yow dootul bëggati dara lu dul song la wala len ñomit ñu défarat sen ay togaay gëna am personnalité gëna valoriser sen bop ndax nak amna gor ño xamne ne ci sa comportement lañ lay také amna ño xamne buñ la féké ci sa comportement dinañ la ci top mais bis buñuy ut jabar duñ la tak.